cant ak ngërëm ñeel na leen yéen ñi safoo site internet bi di Talibé Sonko TV li gën a fas ci bopp xabar yi nag lañu koy doon rek réaction bi nga xamante ne kii di Déthié Fall daal dina koy def nag ñeel parrainage yi ginnaaw bu ñu doon def ab vérification foofa ca kanamu conseil constitutionnel moom nag nee na validé candidature am mi ngay jaajëfal bu baax confiance bi nga xamante ne daal dinañ koy am ci moom ba noppi nag parrainage bi jaar yoon bi nga xamante ne rek daal dinañ ko koy parrainé jamono ji nag nee na nag nañu dem ci élection yoo xamante ne rek élection yu amul xaj yi ak seen la waaye élection yoo xamante ne rek yu libre lay doon di kaddu ki nga xamante ne rek moom mooy Déthié Fall ba tey rek bu ñu jógee ko foofu nag dañuy àddu wutali kaddu yi nga xamante ne kii di Alioune Tine daal dina koy yëkkati moom nag nee na tere bi nga xamante ne tere nañ ko Ousmane Sonko ngir mu def meeting d'investiture nag teguñu ko fenn teguñu ko ci dëgg teguñu ko ci yoon waaye nag li nga xamante ne daal moom moo waroon askan wi daal ñu respecté lépp loo xamante ne rek loi la tuddi daal di koy bind di ko jëfee ci biir réew mi ndax nag égalité moom daf fee war a am ndax citoyen ci seen jëmmi boppam nag ñoom ñoo bëgg candidature kii di Ousmane Sonko rawatina nag candidat yoo xamante ne rek candidat bu ànd ak équilibre lay doon bu ànd ak équité ñeel scrutin bi nga xamante ne rek moom la ñu dëtmal tere bi nga xamante ne tere nañ ko kii di Ousmane Sonko nag te préfet bu Dakar daal di bind boobu lay xaatim rek ma nga mel ne rek jamono ji dafa salpaañe lépp loo xamante ne liberté d'expression la jaarale ko nag ci contexte présidentiel yi nga xamante ne rek candidat bu ci nekk rek def nga sa cérémonie fa la neex fa la safta benn problème jógu lu tax rek kii di Ousmane Sonko nag na ma amal li nga xamante ne moom mooy campagne d'investiture ñu lànk tëdd ci suuf ne du ci dal jamono ji nag la mu daal di xam ne coalition politique ci seen jëmmi bopp ak njàppandal gi nga xamante ne daal dinañ koy njàppandal lu tax rek ñu daantal boobule sañ-sañ kii di coalition Sonko 2024 mu nekk acte boo xamante ne rek bu muy naqarlu la waaye nag nee na nag constitutionnellement ak international bi yëpp ñu ngi koy naqarlu ginnaaw bu ñu gisee ne rek jaayum doole dëgg la te dara tukkeewul fa lu ci wàllu administration mi nga xam ne nag dafa daal di bañ ba tëdd ci suuf ne ñu jëfee li nga xamante ne rek moom la yoon santaane kon nag jotoon na rek ñu daal di organiser élection yoo xamante ne yu transparente lay doon yu équitable élection yoo xamante ne dafay am respect am égalité ci candidat bu ne nag bañ am kumba am nday ak kumba añul nday ak farfarloo bi nga xamante ne rek daal dina ko ciy gis moom nag la mu daal di xam ne possibilité bi nga xamante ne moom lañ may yeneen candidat yi rek ngir ñu amal seen boobu les meeting waroon nañ ko may kii di Ousmane Sonko ndax nag am na légitimité pour am ko ba tey rek la mu daal di xam ne nee na nag ki nga xamante ne nag moom mooy organe de régulation bi nga xamante ne rek kii di Macky Sall nag ak nguuram ñoom ñaa ko daal di yor ak opinion sénégalais yi jamono ji nag nekk na mbir moo xamante ne rek sas bu diis la buñ ko naroo teg ci processus électoral bi nag faw rek ñu daal di koy sauver ba noppi rek mën ko engagé jamono ji nag nee na ma ngay yaakaar ba tey rek difficulté yi nga xamante ne nag moom moo am ci langum politique bi bés dina ñëw rek ñu daal di koy fàtte waaye nag pour loolu am daal faw ñu organiser élection yoo xamante ne yu jaar yoon lay doon élection yu transparente yu équilibre élection yu libre élection yu amul xaj ak seen lépp rek basé wu nag ci waxtaan ba trouver solution moom nag la mu daal di xam ne kii di Macky Sall nag ginnaaw ñaar fukki at ci ginnaaw nga xamante ne rek nekkoon na alternance nekk ci réew mi ba noppi bëggoon na lii di démocratie bëggoon na reconnaissance bëggoon na majorité bi nag kon nag jot na rek mu daal di libéré bu baax kii di Ousmane Sonko ak képp koo xamante ne ab détenu politique nga bu boobaa nag jàmm mën a saxaat ci biir réew mi kaaraange dellusiwaat stabilité bu mat sëkk ñeel nag jogante présidentielle yi doon match atum 2024 jamono ji nag dana société civile bi ci seen jëmmi bopp ak yenn ci médias yi ak yenn ci influenceurs yi nag nañu dal ba noppi rek bañ a mettre pression ñeel processus électoral bi nga xamante ne rek ci lañ jëm nañ fexe am processus électoral boo xamante ne rek bu dal lay doon processus électoral boo xamante ne dina am ak njàppandal di kàddu yi ki nga xamante ne rek moom mooy njiital Amnesty International bawoon jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bës cloche de notification ngir amaat yeneen i info. Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet. Ce projet boobu mooy sauver le Sénégal. Ce projet boobu mooy sauver le Sénégal.